tasawul si xaar na ngeen déglu bu baax li may wax ndax man kenn laa ci seen biir te dama bëgg ñëpp jariñu te njariñ li dama bëgg mu njëkkee ci yéen ndax yéen a woote sëñ Mbay Jaxate dane murit dëgg yombul la yombay nga wax ne man am murit laa te doo am murit lépp ci gaa yi dañuy wax rek man murit laa boo leen waxee leneen lu dul murit nga sax ñu jëflante ak yow waaye la Sëriñ Tuubaa bëgg dara lañ ci deful kon dañ koo wax waaye jëfuñ ko te mbir mi kat boo ko waxee dégg nañ ko boo ko jëfee jàpp nañ ko loolu la Sëriñ Tuubaa waxoon daa am ko digg ne ko man de Mbàkke damaa bëgg jébbalu sëriñ bi ne ko boo ko waxee dégg nañ ko boo ko jëfee jàpp nañ ko kon nga xam ne murit gi du ay wax ay jëf la Cheikh Ibra Fall Lamp Fall Babil murit yi danaan wax ne doom maa ngi xaar ba ëllëg yowmal xiyaam suñu borom fay wax bàyyi jëf coow li dafa bëri nañ fexe ba li Sëriñ Tuubaa bëgg tracé ko ñu jaar ca ndax li mu woote mooy dëgg murit dëgg yombul la yombay nga wax ne man am murit laa te doo am murit daan ne gisal waaye ngi nii di dox cig murit ba am ay murit te kat du murit allahu akbar maanaam di dox ci murit gi di woote woo Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa rek a fi nekk xam nga ñu bëri murit gi style lañ ko def maanaam programme ak col tey jii bu benn waaye romboon fii takk ak der sol am njaxas ñun ñëpp dañuy rafet na jort na murit la mën naa sax du jullit kon ku ñu bëgg nax mën naa dikk ci suñ biir miru niru lu ñu yàqal ñu waaye nañ fexe ñun ba dund Sëriñ Tuubaa nekk Sëriñ Tuubaa bañ ko boole dara gisal waaye ngi nii di dox ci murit ba am ay murit te kat du murit nga xam ne waaye ngi nekk nii am ay njébal toog bu ñëwee ñu ne Sëriñ diw ñëpp toog suuf di ko jox addiya def ko sëriñ ku ko tudd gaa yi jëflante yow te kat ndeysaan du dara ci Sëriñ Tuubaa du dara ci Sëriñ Tuubaa seetal loolu Sëriñ Mbay Jaxate mi wax lii foo wutoon foo lu wutoon gisal waaye ngi nii di dox ci murit ba am ay murit te kat du murit lu garaaw a garaaw kon dama bëgg ñu ubbi suñ bopp yi te nekk dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa yu raxut Sëriñ Tuubaa dara ndax coow li dafa bëri gis nga ko jëlul Sëriñ Tuubaa def ko muy kenn ci déception ngay dëkk ak ay jafe-jafe ndax da ngay jël benn waay gam-gamal ko fi maam def ko fi noo xamante ni bi jàpp ne mooy waajal ba jàpp ne du juum bis ñëw mu def yëfi nit juum nga naan sëñ bee ma bettu la nit la day def yëfi nit te Sëriñ Tuubaa du def yëfi nit Sëriñ Tuubaa du def yëfi nit Sëriñ Tuubaa liñ ko teg kuñ ko tegoon nga des ca Sëriñ Tuubaa li muy jëf du jëfi nit kon nañ teg bët kooka te nekk te def ko kenn gis nga am murit xam nga jommi kenn du ko def ñaari yoon am murit day jommi benn yoon jommi benn yoon mooy lan sa lépp nga jox ko Sëriñ Tuubaa jeexal tàkk keneen du am cër ci yow waaye lépp ci ñun suñu wàll buñ ko xaajee ñeenti xaaj dañoo jox sëriñ bi benn ñett yi ku nekk ñu am ku ñu ko partage damay laal góom bi ngir ñun ñëpp ñu dégg ko te jàpp ko Sëriñ Tuubaa dafa naqaree àndal am na ñoo xam ne seen ñeenti xaaj ñaar ya lañ jox Sëriñ Tuubaa ñaar ya ñu partagé ko am na ñoo xam ne ñett ya lañ jox Sëriñ Tuubaa benn ba ñu joxe ko te Sëriñ Tuubaa nee woon nag ku nekk lan ma jox loolu laa lay téyel lan ma joxul ma bàyyee la Sëriñ Tuubaa ku mu bàyyee sa mbir nga am loolu doy sëkk kon nañ ko jox suñu lépp te bañ a desal dara Sëriñ Mbay Jaxate teg ca ne gisal waaye ngi nii di dox ci murit ba dundam nga far jeex mu réeréeg murit dégg nga maam ba nit ki mën naa dund ci murit ñëpp naa diw murit la xam nga ñun moom loolu lañ bëgg bu nit ki muritee rek ñu ne diw am murit la buy nuyoo di sujjóot ñu ne am murit la dëgg la yooyu yëpp ci la bokk waaye ay principe la yu Sëriñ Tuubaa woote loolu rek ci laay jeexale waaye ngi nii di dox ci murit ba dundam nga far jeex mu réeréeg murit nga xam ne nit mën naa dundul 100 ans Sëriñ Bamba ju dul jeex Sëriñ Bamba ju dul jeex murita lool sa ndeysaan dundam gi far jeex doonul am murit seetal loolu léegi nag murit saadiq ñu bëri damay nuyoog ñoom ñu naan murit saadiq wax la ko te moo ne kat mag ña ñoo raw ña nga xamante ni bii Sëriñ Tuubaa dañ daan bind leetar daal lay wax ayyuhal muridu saadiq yow sama murid saadiq wax na ko Sëriñ Daam Abdourahmane Lo wax na ko Cheikh Ibra Fall wax na ko Sëriñ Daaru Asan Njaay wax na ko maam Cheikh Anta wax na ko maam Ceerno Birahim wax na ko Sëriñ Adama Gueye wax na ko Sëriñ Mabaabu Gueye wax na ko Sëriñ Isaa Jenn wax na ko ñooña nag lañu war a teg bët ndax Sëriñ Bamba mañ fi nekkaloon nekkul baneen Sëriñ Bamba moo teewaat boobu moo fi teewaat kon nañ fexee jaar ca doxinu mag ña mooy lan tàmbali Sëriñ Tuubaa yem ci Sëriñ Tuubaa minal xadiimi ilal xadiimi maal xadiimi jugee ci Sëriñ Tuubaa jëm ci Sëriñ Tuubaa ànd ak Sëriñ Tuubaa keneen du am cër ci yow koy jàpp Sëriñ Tuubaa tax koy bàyyi Sëriñ Tuubaa tax loolu laa bëgg ñu jàpp ko bi topp mooy murid saadiq ku ko bëgg a doon Sëriñ Tuubaa dane melokaani murid saadiq ci tënk nee na dama koo way ngir ragal ku waru xam nga mooy lan mooy nekk ci biir jàpp ne yaa nga ca fekk nekkoo ci lépp ci ñun nag
mën nañu tuddoo murid gi jàpp ne ñu ngi ci murid gi waaye bokkuñ ci ndax ay principe la te principe yi ci laay bëgg a ñëw kon loolu ñu bàyyi ko xel sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xaw faxtiraar Sëriñ Tuubaa ne dama ko way ngir ragal ñu waru as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad bi ci njëkk mooy nga dëggu ci bëgg sab sëriñ summa imtisaalu amrihi haythu warat fu ndigalam waddee nga jël ko jëfe ko wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad raw mooy nga bañ ko contre ci dara donte mbirum biir la comme ni ma waxoon léegi ci sëriñ bi ak soxna sax nekk du soxna sax sayyidina Jibril la wa maahu salabul ixtiyaari li husni zannihi bila inkaari bi topp mooy nga bañ a am coobare mooy sa sëriñ moo lay tànnal fee bu njëkkoon murid bu am doom da ngay dikk ci sëriñ bi ne ko damaa am tur tànk bu waxtu tudd wa jotee sëriñ bi mooy ñëw tudd ko wala mu yabal ku ko tudd si joxe tur wa léegi nag lépp ci ñun ku am njaboot man nga ko wax sëñ bi de waaye bu tudd jotee yow yaay joxe aw tur bi topp mooy yow amoo sëñ bi moom du la jox dara yow yaa naan ko nii la sëriñ Muntaxa mii fi nekk nga mooy suñu royukaay ñun murid yi lu mu wax dane sama sëriñ sama kilifa du ma ko jox ndigal du ma ko laaj ndigal wax du kawe la xam nga ñun danañ laaj ndigal moom dañ koy def waaye nee na boo laajee ndigal mel na ne da ngaa joxe ndigal kon da nga naan nemm rek yow boo waxee rek nga def boo xul nag nga def rek sama kilifa du ma ko jox ndigal du ma ko laaj ndigal kon ak murid mbokk yi yombul te itam di ko tuddoo moo gën a yomb doon ko waaye nañ na jàkk sëriñ bi te tàmbalee ci moom te yem ci moom te bañ koo booleeg dara loolu nag mooy tënkub waxtaan wi ci wàllu woowu waaye sëñ Abdou daa am lu ma waxoon ne ma buñ ci jugee ñu daanelee ci kenn ku sëriñ Tuubaa mbokk yi li gën a sacré ci kaw suuf mooy alquran bi ci topp mooy diine lislaam bi ci topp mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran bi muy wàcc fekk na fi téeméeri téere ak ñett dikk wàcc nekk 104e livre mëdd téere ya ko jiitu woon yëpp kon moo gën a foor l'islam fekkoon na fi ay diine waaye bi mu dikkee diine yëpp folli ko nañ diine l'islam moo ñëw wa man yabtaxi gayra lislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l-aaxirati min al-xaasiriin inna diina inda allahi l-islaam xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooy xeet wi gën ci xeet yi kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas yéen xeet wi gën ci xeet yi waaye alquran mii sunna si islam ji xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ji ñoom ñëpp bi yàlla wàccee Serigne Touba dañoo daw ay xel jawal si Serigne Touba ne ko ñoo ngi nii boo ñu fatut yàqu farraliyal kitaabu wal islaamu wa ummatul maahi fala ulaamu kookoy Serigne Touba bi ci topp mooy Serigne Touba mooy jëmm joo xamante ni bii lenn da koy ñaan yàlla suñ borom may ko mën a yàlla may na ma ko léeg-léegi du ñaan suñ borom daal di yëkkati daal koy may dafa ñaanoon yàlla ne ko mbooleem lu baax lu tasaaroo woon ci biir gaa yu baax yi yow yàlla jël ko nga dajale ko ci sama jëmm ji wali yahab jama alladi tafarraqa bayna alxiyaari karaman wal afruqa bam ñaanee loola ca nuuru daare ni suñu borom may ko mu daan ne xustu mawaahibal kiraami turra la daa taxarrubi kafaani la daa taxarrubi kafaani charra may gaa yu baax yépp làq naa ko ba ma nekkee ci sama exil ba mooy ba ma nekk sama tukki ba ca topp mooy lépp loo xamante ni bii lu gaa yi baax yi defoon la ci aw yiw ay yonenteeg ay awliyaa ak ay siddiqiin ak ay suhadaa ak ay saalihiin lañ defoon lépp ci lu baax Sëriñ Tuubaa ñëw na daal di defaat loola ba def luñ defutoon raddali allahu alladi qad faata min alxuyuri wa mithaali faata la ca topp mooy mu ne ku mel ni man faat na dootul amati da ngay dégg fii nag ñu naan diw mooy Sëriñ Tuubaa loolu du dëgg loolu ñu bàyyi ko xel baat boobu dañ ko baax Sëriñ Tuubaa kenn doonu ko ndax ku ko koo doon lam doon wax ngay wax lam doon def ngay def Sëriñ Tuubaa li mu doon wax kenn mënu ko wax li mu doon def kenn mënu ko def Sëriñ Moustapha Guèye yaruwaay di doomi Sëriñ Mababou Guèye Sëriñ Tuubaa moo ko yar nee na Sëriñ Tuubaa li mu fi nekkee woon junniy góor buñ ko fi nekkee woon booy ku kenn la amul ñaar baat boobu nag dañ koy faral di wax waaye nañ ko baax Sëriñ Tuubaa du kenn dootu ko koo fi gis ak ku mën a doon taalibe bi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa man siyaare ji naa ko jébbal ko ab kaamil daan ne ko Mbàkke de dañ lay ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa yàlla nga fi yàgg te wér mu ne teg tontuuma ma ne ko mu mel dañ maa yenkiwal ne ma ñaanal ko ngërëmal Sëriñ Tuubaa ma ne ko ñi ngi lay ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa yàlla nga gën a am ngërëmal Sëriñ Tuubaa dafa wéeru woon waaye nii la def boole ko di ree naan amin ca kaw kon yëg na ne Sëriñ Tuubaa kenn te moo ko fi nekkal kenn mënta am daraja ba am daraja ci si mënta am kon loolu nañ ko bàyyi xel jàpp ne Sëriñ Tuubaa kenn te amul ñaar gis nga yàlla
malaaka yi kenn amul seen lim wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu yonent yi 313 314 315 wax yooyu yëpp am na anbiya siddiqin shuhada saalihin lépp yàlla da ko bëri le anjaab aqtaab awtaad axyaar nujaba lépp yàlla da ko bëri le waaye Sëriñ Tuubaa yàlla amu ci ñaar amu ci ñett benn la ci am loolu nañ ko jàpp te bàyyi ko xel loolu mooy tax ñu xam ne sëriñ bi fa mu nekk moom dong moo fa nekk li ma wax léegi nag daan ne Sëriñ Tuubaa du def yëfi nit te itam lim tegoo kenn mënu koo tegoo mooy ci koor gii ñu nekk ba mu nekkee ca Gabon ba muy taalif xasida yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi di teeru ganga ci weeru koor di teeru ganga nee na diggante bi mu ko teeroo ci xasida googu ak bi weeru koor wi tàggoo mu koy buggee ci yaadal bushaaraati bil ayaati wa suwari li shahad bi kawni ya abdal muhsini suwari nee na diggante ñaari xasida yooyu nee na mosu fi lu ci lu togg ci cin ba loolu kan moo ko mën a def ku ko defoon dee bi ci topp mooy lim doon dogee du dara lu dul witt ay xobi garab yëy ko moo ci ndox ma yàbbi gere mbaay ba koor gi bu balaa dafa am noona waxtu wa daal jël si waat te la tax mu di ko def du dara lu dul sunu seen bi sa muy dox kon loolu kenn mënu ko kudul moom léegi nag li ci am solo mooy ñun li ñu war a def ay murid dëgg mooy nañ nekk ci Serigne Touba tàmbalee ci moom yem ci moom te bëgg ko bañ ko yemale dara mooy lan bëgg Serigne Touba mooy course boo xamante ni bii yàlla bàyyee na lépp ñëpp ba mu des bëgg Serigne Touba bëgg Serigne Touba yàlla bàyyiwu ko kenn bëgg Serigne Touba laa wax yàlla bàyyee na lépp ñëpp waaye bëgg Serigne Touba bàyyiwu ko kenn dane shahida lillahu moom Serigne Touba dane shahida lillahu bi annahu ahab lii min siwaahu wan nabi ba'dul ahab nee na yàlla seedeel la woon na ma man Serigne Touba ne moom yàlla mooy ki ma gën a bëgg dégg nga moom yàlla moo ma gën a bëgg man Serigne Touba te yàlla moo ma ko seedeel man Serigne Touba ne ma seedeel ne man yàlla maa la gën a bëgg gannaaw bu ma jàllee deuxième position mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga de léegi nag bu ñoon jàllee gaa yi baaxee topp Serigne bi daal cee teg ne wahabta lii kaw na jamiil awliya ahibati fii ka adamta nayliya yow yàlla may nga ma mboolem awliyaaw yi ñoom ñëpp gaa yu baax yëpp wala yu yëpp ñoom ñëpp def may nga ma ñoom ñëpp ñu nekk samay soppe kon koo gis ñu ne la waayu yàlla la wala ñu jiñ ko dara ci baatin wala ci wilaaya mu am fu mu dëkkale Serigne Touba fu dul ci bëgg ko mu am fu mu dëkkale Serigne Touba fu dul ci yàlla ko yonenteem dañ koy jay waaye du dara ku am tomb leer ci yàlla faaw nga bëgg Serigne Touba Serigne Touba moo ne ko yow yàlla gannaaw bi nga ma seere loo ne yaa ma gën a bëgg rasulullahi moo ci topp may nga ma mboolem wàllu yu yëpp ñoom ñëpp samay soppe lañ waaye yëmu ca fii ka adamta nayliya sama may yow yàlla saxal nga ko ci sa jëmm ji moo tax fekk jëmmi yàlla jeeg fi rek mayu Serigne Touba gi di wéy loolu ñu bàyyi ko xel bu baax ba ca topp mooy course bi ku jaare ci bëgg Serigne Touba kenn du la baare te itam note yu mat ngay am 100% xawal la di yuhibbuni man taxaba wala yufaariqul xiyaaran nu jaba Serigne Touba nee na képp ku ma bëgg nee na yow moom bay boo nga xam ne moom jàll nga réussir nga admé nga waaye nee na boo admé ba pare fa nga nekk kenn du la fa wàcc mooy gaa yu baax yi doo tàqali ko ñoom mukk seen biir rek ngay bokk kon da ngay gis ne kon balaa nit kee bokk ci xiyaar yi tànnee fi dafa bëgg Serigne Touba léegi nag murid gi ma njëkk a waxtaane léegi ak ni muy métti ak li muy jafe-jafe buñ bëggee Serigne Touba bañ koo yemale dara tàmbalee ci moom yem ci moom danañ ko doon kon yàlla ñu Serigne bi gàttandoog taw fii xam ni ko Serigne Taxaadi waxee kon maa ngi tënk foofu li may faral di wax nag man te fu ma dem danaa ko wax man Serigne Touba dong la bëgguma keneen bëgguma te itam ku ma bëgg wala ku may waxal ku may yëkkat sama téléphone di la woo ku may sol sama daal dem ci yow jëmmi Serigne bay tax xaw ma mbokk xaw ma xarit xaw ma leen li ma xam mooy doole Serigne Touba na nga ko def rek laa leen man ci moom laa tàmbalee ci moom laa yem te jàpp naa ne ñun ñëpp moom lañ def kon murid jafe na waaye yàlla ñu Serigne Touba gàttandoog taw fii xam boobaa ñun ñu doon ko yàlla guddal suñuy fan wéeral suñuy cër barkeel suñu dund defal ñu tawfiq ak taysiir naataange ak barke sutura àddina ak alaaxira ngërëmal Serigne Touba ak suñu ñaari waajur wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al axyaari wa sallama tasliman kasira assalaamu aleykum wa rahmatullah